ñuy waxtaan et tout sama benn copine woo ma nee ma kii nee na nga ñëw daf laa soxla. dafa am lu mu la war a jox xaw ma. ma ne ko d'accord amul problème léegi ma dem ñu toog di waxtaan. mu jox ma benn boisson. waaw man naan après loolu xamatuma fan laa nekk. waaw. après loolu mu ñibbi mu dama yeewu ma ne ko lan moo fi xew mu ne ma dara dama laa jox boisson rek nga nelaw affaire yi parce que boobu comprendre ma lu bëri xaw ma lu bëri. waaw malgré que ni yàggoon na ma laaj sama bopp ma bañ parce que man dama nekk ci benn famille boo xamante ni ñoom dañoo gëm ay affaire de ndaw et tout. waaw. léegi ma ñibbi suñu kër ma dem si toilette yi di saw ma gis ni sama deret bi tuuru foofu noonu ma message ko ma ne ko yow lan moo xew parce que man ñibbi naa saw affaire yooyu noonu gis sama deret yi foofu. mu ne ma bul ma message ati parce que yéen da ngeen di fen rek naan nit ñi da ngeen am ndaw te mosoo leen am ndaw. moom waa ji nee ma man njëkkeewu ma sa kaw. te alors que ni man loolu musul sax dem sama xel ma naan damay def genre affaire yooyu metti ma ba nii ma toogee nii pour ma wóolu nit sax problème la. waa déedéet yow boobu ñaata at nga amoon. boobu maa ngi am 18 ans. waa. léegi maa ngi am 21 ans ba tey nii mënuma wax dara lu jëm ci affaire de goût wala genre yooyu parce que kooku li ma def daf ma metti am naa gàcce te mënuma ko wax sama. mais lu tax du ngeen porter plainte. waa ji ba ñuy gisaatuma ko parce que fii la nekkoon mu ne dafay ñëw parce que dafay delluwaat. xale jigéen ñi ngir yàlla buñ leen sàkkuwee dem leen police man lii dafa mën a dagg sama xol bi barki alxuraanu karim mais sa xarit bi la ko présenté noonu. kooku salal la. xarit petit ba grand wala connaissance. non ba ma taxusee fii moom laa njëkk a xam te man sax maa tax mu xam waa ji parce que ba ma nekkee ak waa ji dama ko présenté. mu ñëw dem suñu kër ne genre dafa bëggoon takk avant loolu yëpp mu ne ko man pareeguma pour loolu ma toog 2 semaines après mu takk jabar dem yoon. moom waa ji la sàkku moo ne dalaa bëgg a takk. waaw après 2 semaines noonu ba ma nee pareewu ma mu dem takk keneen. j'hallucine xale jigéen ñi bàyyi leen di def lii bu leen góor sàkkuwee daf leen a sàkku. c'est pas parce que da nga naan amatuma ndaw bu ma demee police sama waa kër yëpp dinañ xam ne amatuma ndaw bu yóbboo na ko àdduna bi yëpp xam xarit yóbbul waa ji police lii sàkku la danaa sàkku jël sa ndaw tàmm leen di dem police s'il vous plaît di porter ji plainte merci Toto mon bébé lii c'est vraiment incroyable. un très bon moment mënuma ci waxtaan ak kenn te loolu dafa may ronger à chaque fois parce que bokk na ci li ma gën a métti sama àdduna. mu ngi noonu léegi comment tu veux faire ma chérie. non c'était juste pour me libérer et tout dama bëgg. genre cas yi dafa mën a dagg sama xol bi barki alxuraanu karim genre cas yi dafa mën a dagg sama xol bi barki rasulilaay courage ma chérie dégg nga. ok merci. góor di leen di sàkku depuis boobu ba léegi ngeen toog di kii xoolal moom gis nga ko nii mu ngi dund best life am ak jabaram tranquille yow nga traumatisé wu ba yow nga yàq sa vie nii vie peut-être yow doo sëy ndax traumatisme bi nga xam ne ku góor ki bàyyi na la ko ba pare moom mu nekk ci dundam